salaamaaleykum dafa am benn abonné bu mooy laaj naka la ñuy seelee boîtier donc damay def briefing pour expliquer leen naka la ñuy seelee boîtier. Donc objectif boîte booy monter boîte xam nga ne boîtier pour mu jàpp il faut ciment nekk ci càmmoñam nekk ci ndeyjooram nekk ci kawam nekk ci suuf pour boîte bi jàpp parce que su nekkee ciment feesul fii ciment feesul ci côté ciment wëru ko bis boo fi dugalee prise par exemple boo amee benn fichement boo ci branché boo xëccee doole boo moytuwul lii da lay topp donc de un ciment nga war a saf de deux il faut moom espace fii ciment couche de ciment fii quelques millimètres fii quelques millimètres fii quelques millimètres fii couche de ciment fii quelques millimètres couche de ciment fii pour mu jàpp donc léegi damay jël mën a dagg pour mun a am couche de ciment boobu quoi. Comme dama ne damay yokk kii bi quoi damay yokk kii bi tuuti ah donc pour ñu dagg karab bi damay jël lu vert ok mu jëlaat lu vert fii mooy maanaam lu may yokk quoi waaw jël naa lu vert bi léegi lii laa war a dagg ak mël. Dugal naa ay desoon 6 paquet moo desoon Is better than that. Why you? Yeah, dagg rek dagg. dagg rek.